vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que lan bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkewaat jamono ji ak koor gi ak jataay bi yi nga xam ne tey defoon nañ ko daaw ci wàllu liggéey ak solo sim am di ko sant moom sunu borom tabaraka wa taala mi nu may nu fekke ko di ko ñaan itam mu nangul nu yëngu yëpp te sunu mbokk yi nga xam ne dawlu nañ yàlla yërëm leen te jéggal leen ñi fi nekkoon itam te nekkatuñ fi yàlla sunu borom defal leen tawféex ak barke ak fuñ mën a nekk di jël nuyoo bi ak ziyaare bi di ko jox di ko teg ci loxol sunu kilifa gi nga xam ne mu ngi ci jotaay bi mu sëñ Mahmoudan mu sëñ Xaalit di jaar ci moom di siyaaru sëñ Xaalit ak di ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne ni ko ni daaw mi ngi fi woon suñu borom dolli ko yërmande ak njëggalam ak leer ci daraje Serigne bi di siyaar mboolem ñi ne ci jotaay bi yëpp bu ma siyaaree docteur Ndiaye rek nga xam ne mooy kilifa bërëb bi siyaar naa waa bërëb bépp ak soxna yeeg mboolem ñi fi teew docteur Ndiaye noo ngi koy sant bu baax di ko ndokkeel ci yitte ju kawe ji nga xam ne moom la am ak pas-pas bi nga xam ne moom la am ak bërëb bii nga xam ne ku ko fekk da nga yaakaar ne moom fi la juddoo fi la yaroo fi la màgg mooy ab dëkkam la te ab dëkkam la itam sax ndax yitte ji nga xam ne moom la jox bërëb bi ak liggéey bi ak lim ci def lépp ci loo xam ni lu ci bari mënoon maanaam bu ca àggutoon it kenn du ko wax dara kon noo ngi ñaan yàlla gën koo taxawu gën koo kàttanal di ko sant ci turu dëkk bépp ak mbooloo mépp waaye di siyaar itam sunu mbokk sunu xarit bu yàgg muy monsieur le maire sëñ Madiop bi tey di koo xam ni yàlla def na nu am ko lëre gu yàgg ca yaakaar naa ba muy jàng ca université boobu yàgg na moom it noo ngi koy ndokkeel bu baax ci taxawaayam ci dëkk bi ak ci liggéey bi ak pas-pasam ak doxinam di siyaar sama mbokkum daara sëñ Moustapha Ndiaye nga xam ne moom benn lan yàlla def nag bu yàgg ba léegi hôpital bi moom ma gis mu bari fi tànk lool dama xamul nag moom dugg fi kon noo ngi siyaar ñëpp daal sëñ Amar ak sëñ Abib mi nga xam ne moo teewal chef de village bi ginnaaw loolu dañoo waxoon ne nañu wax ci taxawaayu jigéen ci biir société bi waaye nag ci gisinu islam ndax ngeen ko xamee noonu ay jullit lañ te ab jullit lépp lu muy def faw mu am ca gisinu islam gisinu diine ji nga xam ne moom lay nekk l'islam nag ni mu gisee jigéen ak wàccuwaay wi mu ko jox ak gëdd gi mu ko jox jëpp mu ne am na keneen ku ko ci fekk li nu xaw a dal mooy diine léeg-léeg dañ ci dul xóotal dañ ci yem rek ci ay déggin yu tonn yoo xam ne xëy na léeg-léeg dañ koy jëli sax ci foo xam ne du jëluwaay waaye buñ ci xóotalee dañ gis ne sunu borom tabaraka wa taala moom amul ràññale sax nag ca dëgg-dëgg ci diggante góor ak jigéen moom nit la xam doomu aadama la sunu borom gàll ay wërteef yoo xam ni da ko koo togg gi nga ko togg nag jëf yooyu dafa soqi ko ci ne ab jaam la moom doomu aadama ci suñu borom loolu moom doomu aadama mu nangu ko ak mu bañ koo nangu
faw mu xam ne jaamub yàlla la waaye teewul ci wet gi nag am na xàq yoo xam ni da ko wax ne dañ ko ameel doomu aadama ak ku mën a doon ak fu mu mën a bokk moo xam góor la wala jigéen xàq yooyu ñëpp a ci yem góor ak jigéen ñoo ci yem xàq yooyu nag mi ngi soqi ko ci nit gi nekk doom nit rek nga xam ne xooluñu wetu góor gi wala jigéen kon ñaar yooyu moo am mooy waajibaat yi ak xuquq yi mooy warteef yi devoir yi ak yi nga xam ne moom lañuy tudde ay droit yi moom nekk gi nekk nit rek moo ko may moo xam góor la wala jigéen bu dee devoir yi nag muy yi nga xam ne ay warteef la moom yooyu moom suñu borom moo ko gàll ci nekk gi nekk moom doomu aadama di ab jaam xam nga nit léeg-léeg sax mu bëgg liberté ba bëgg a dañtalu ci lépp waaye loolu mënta ne suñu borom ni mooñe doomu aadama faw lu bu doxee ba sor rek dana yëg ne moom ab jaam la fi mu ne ci misaal rek nii suñu borom tëralee adduna bi ak nit ñi ak dundin wi kenn mën cee génn ni ñuy juddoo ni ngay màggeek ba àgg ci njobbaxtanul kattan gi di wàññeeku loolu wenn yoon la fi mu ne dama koy misaal lu bari ci loo xam ne da caa leer naññi mooy nit ki bu demee ba bëgg a nelaw day tëdd rek di xaar xéewalug nelaw fi ne nelaw yi yow indiwoo ko buy ñëw doo ko yëg soo demee ba noppalu nga yëg ne maanaam delsiwaat nga fi ne xamoo foo demoon xamoo lu la fa yóbbu xamoo ku la yóbbu maanaam dafa am kuy soppaxndiku ci yow maanaam loolu doomu aadama mënu ciy génn mooy dafa am kuy soppaxndiku ci moom xam-xam bii nga xam ci sa xel itam ba denc ko ci fi ne saa yoo ko bëggee delloo siwaat fi ne nga gis ne yaa ngi koy mokkal di ko mën a delloo si waaye léeg-léeg mën ngaa xëy bëgg ko delloo si mu dem maanaam sa mémoire ci bopp dem moo lay xamal ne kon loolu dencoo ko fa fi ne daa am ku la ko fa dencal kattan gii nga am it noonu la bi ngay am kattan di doon gone gu ndaw amugoo dara ci kattan di am tuuti kattan di kattan gi yokk ba nga nekk waxambaane xam nga foofu kattan gi yow moo lay xam ne indiwoo ko fi mu ne buy demee du la tàggu noonu lay dem ndànk ba mujj sa jëmm ji fi ne du la àttan bant ngay sukkandikoo ba mujj bant bi sax du la mën a dimbali da ngay tëdd di xaar maanaam faatu mboolem kattan yi ne ci sa biir yëpp it noonu la da nga koy jëfandikoo waaye yow sosoo ko moomoo ko daa am koy soppax ni ko ci yow wax jii ngay wax fi ne da nga yëg ne bëgg ngaa wax rek gis ne yaa ngi wax waaye noo def ba wax fi ne mënu ko expliquer boo dee dox équilibre bi nga am fi ne tey masal yooyu duñ ci xalaat waaye yu matti xalaat la kon doomu aadama dafa am wet goo xam ne mënu koo weddi mënu koo daw mooy yàlla mooy soppax ni ko ci moom di jëf ci moom yàlla moom yi nag moonu gàll ay warteef yoo xam ni tey kenn mënu ko daw gàll na ko góor gàll ko jigéen yi mu teg nag muy jaamu yàlla yeeg yi mu digle loolu bëywu ci xel ne góor la wala jigéen fi ne lu mat a bàyyi xel mooy fi ne lii tax dafa am na yoo xam ne góor rek lañ ko teg xam nga am yoo xam ne jigéen rek lañ ko teg waaye lii tax ñu teg lii góor lu mel ne dépense ak li ñuy dund ci kër gi loolu góor la suñu borom sant mu war ko wuti jigéen lu mu bari alalit ci boppam la ko yemale ak bu ko neexee xanaa waaye kenn santu ko muy joxe dépense ci kër gi xam nga loolu suñu borom moo ko tërale noonu waaye bu dee ci lu mel ne julli ajuma góor lañ ko sant jigéen bu jullee dana baax bu julli jee ajuma dana baax waaye góor lañ ko sant léegi nag la tee ñu sant loolu jigéen sant ko góor fi mu ne du ceegee ni ngóore gee tax wala jigéene gee tax lu mat a bàyyi xel fi mu ne góor bu amoon ku tawat ci kër ga nga xam ne moom képp moo ko war a mën a taxaw fi ne ajuma da koy wàcc nekk noonu jigéen boo gisee li tax ñu wàcce ko ajuma ji mooy moom dafa am ñu mu yor ci kër gi yorum njaboot war leen a saytu moo tax ajuma du warteef ci ñoom nga xam ne bu góor ñëpp julli ji ñoom ñëpp julli ji xam nga góor yi mën nañoo sànk moo tax ajuma suñu borom def ko farata ci ñoom bu leen neexee nag wala ñu man ko wala ci yenn taxawaay yi ak yenn jëmm yi ak yenn mag ñi xëy na may nañ leen bu leen neexee am ñoo xam ne sax dañ ko sopp ci ñoom ci yenn jigéen yi ñu mën a dem julli ji ajuma waaye du warteef ci ñoom tey lu mel ne tey suturaal sa jëmmu ba ku la gis nga xam ne day jëflanteeg jigéen gi en tant que jigéen rek waaye xelam du dem ci leneen suturaal jëmmam maanaam amee col gu yiw gu ànd ak worma ak goo xam ne dana tax maanaam sa jëmm jëpp
ànd ak warma comme colu jullit gi ñu xam rek loolu xam nga jigéen lañ ko sant waaye santuñu ko góor li ko waral mooy góor li mën a jàqi bànneex ci moom ak fitna daa yomb daa gën a yomb ci jigéen li nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo ca bokk yem fi ne loolu lislaam daa digal ñoom ñaar ñëpp moom ñu sànq nga xam ne farata la ci ñoom nga ne dafay xaraam ñu di ko wuññi mooy diggante jumbuxu nit ba ci ay bëti woom loolu moom góor yi jigéen lañ ko sant waaye nag bu dee jigéen nag dañ ko sant moom mu sàng maanaam jëmmam jëpp ba mu des xar kanam bi ak loxo yi ak yi nga xam ne moom mënta ñàkk waaye ndax li ko waral mooy góor li ko mën a indi fitna daa yomb ci jigéen wuuteeg jigéen foofu jigéen moom li ko mën a indi fitna gaawewut noonu kon foofu li ma doon tàmbale rek mooy ñoo xam ne sunu borom moom ci lislaam nit la xam moom lay jëflanteel nit la gàll lim gàll nit ko kii nag da koo teg ay warteef yoo xam ne da koo war am yoo xam ne nag ay xàq la yum amee yooyee nag duñ ci seet góor la wala jigéen xàq yi ñëpp a ci yem yii mu gàll itam ñëpp la ko gàll am na nag genn ràññeet bi ko ci am mooy góor ak jigéen dañoo bokkut am yoo xam ne góor képp la ko teg am yoo xam ne jigéen rek la ko teg bu ñëwee nag ci jëmmi jigéen moom ni ko ñu bari junjee ci waxtaan wi mooy jigéen moom mooy ponk bi gën a rëy ci société bi jigéen moom mën nañ ne mënta ñàkk ci société bi moom mënta ñàkk ci dund gi itam mooy secret dund gi itam xaw nañoo mën a wax loolu ndax maanaam mooy tax dund gee jag waaye mën naa yàq itam dund gi itam maanaam dund gi léeg-léeg ngir mu jag ngir mu neex faw taxawaayu jigéen am taxawaay bu wér ci biir dund gi ak société bi waaye ngir mu naqari itam mën na ko indi itam moom jigéen moo tax muy koo xam ne kuñ war a waajal la kuñ war a taxawu la ku lislaam jox yitte ju kawe la gis nga ci alquran sous-préfet tudd na ko léegi am na saar woo xam ne jigéen la ko tudde suratul nisa waaye suratu góor ñi xam nga gisuñu ko moo tax jigéen dafa am wàccuwaay wu rëy ndax bu jagee lépp jag waaye nag bu jagul nag wala mu yàqu na ma yàlla jégal moom lu bari mën naa yàqu jigéen bu jógee ci defar lu bari mën naa defaru waaye bu amee yitte yi nag yàq moom lu bari mën naa yàqu moo tax ndax dafa taxaw taxawaay yu baree bari ndax mooy ndey ci kër gi kenn ku ne maanaam am nga ndey maanaam moo tax jigéen dañuy wax ne ñooy xaaju société bi waaye ñoo jur xaaju société bi ci des itam ndax góor gu ne maanaam soqi ko ne ci ndey dafa am wàccuwaay wu rëy woo xam ne dañ ci ñëw léegi insha allahu taala moom jigéen joo gis rek benn mu nekk waajur bu jigéen di ndey wala muy doom ju jigéen wala muy soxna taxawaay yooyu moo ci am wala muy mbokk mu jigéen ñooñu nag ñoo yor société bi ñoo séq société bi itam ñooy xeet wi itam mën nañ ne buñ seetloo ci lislaam dañuy gis ne ki njëkk a tàbbi ci lislaam jigéen la muy soxna Khadija radiyallahu anha waaye ki njëkk a dee ci lislaam it nga xam ne moo njëkk a joxe bakkanam ci yoonu yàlla kooku jigéen la muy soxna Sumayya waajuru Seydina Ammar ibnu Yasir lislaam fi mu tàmbaleeg jigéen mooy dafa ñëw fekk diine yi fi jiitu woon xañ ko lu bare bari ndax jigéen dafa néew doole moo tax ñu yàgg koo néewal doole yàgg ko xañ ay xàqam yàgg ko tumurankeel yàgg ko sonal yàgg ko jëfandikoo nga xam ne boo seetee civilisation yi fi jiitu woon moo xam romain yi la wala grec yi wala ba ci diine yi lu mel ne yahudi juif yi wala nasaraan yëpp ku ci ne mënoon nañ ca taxaw waaye day guddal dañuy gis ne ñoom ba ci arab yi ak yeneen xeet yu bare bari nga xam ne dañoo am jafe-jafe ak jigéen moom lislaam nag bi mu ñëwee dafa delloo si waat xaq yi nga xam ne moom la am ne moom maanaam ay xaqama yoo xam ne suñu borom coom moo ko jox kenn jox ko bokk na ci mooy xaqu dund xaqul xayaa mooy jigéen nit la ne nit ñi man xam nga am na civilisation yoo xam daa nañ àgg ci teqale góor ak jigéen ba àgg ci loo xam ne lu sori lay doon wane ne nga xam ne xawuñu ko sax jàppe doomu aadama waaye suñu borom daa njëkk xam ne maanaam jigéen moo góor benn lañ ay nit lañ te dañoo am xàq ci dund
am aada joo xam ne da ko fekkoon ci biir arab yi mu critiqué ko condamné ko mooy wa idal mawudatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat mooy ñoom ku ci masa am doom ju jigéen ragal mu teg la gàcce day tax doo ko bëgg am sax ñoo xam ne dañ suul seeni doom ñu xoolee loolu nag suñu borom aaye ko wala ne maanaam jigéen ñi dañu war a dund am xaq ci dund. ñaareel bi mooy sañ nañoo moom sañ yilif suñu borom ci alxuraanul karim xamal lu ne maanaam moom fi mu ne saa yoo xamee ne nit jóge na fi ay doomam moo xam góor lañu wala jigéen ñoo yem ci alal yi góor gi da ci am jigéen ji am ci foofu sax léeg-léeg nga gis ñu fi patoxlu ci tubaab yeeg ñi nga xam dañuy xeex diine di wane ne l'islam dafa yëmalewul ci wàllu miraas fekk miraas léeg-léeg jigéen ëpp li ab cër fi ne góor bu dee nag doom yi nag foofu moo am tuuti wute ndax doom ju góor ji dañ ko digal ne yow sa rakk ju jigéen ji wala sa ndey ji yaa ko war a dundal léegi nag loo mën a amit ak moom lu mën a amit na ko téye yow nga dundal ko moo tax seeni cër tolluwul foofu waaye tey bu fekkoon tey doom ju jigéen képp la fi bàyyi si Moussa Ndiaye ñooñu xam nañ ne boo nisfu lay jël mooy xaaju alal jëpp jigéen ji doom jigéen ji moo koy moom ñi ci des doo ko séddoo li ci des kon jëmmi l'islam dafa am lu mu tëralee l'islam ay luwaa la yu yaatoo yaatu te xóot yoo xam ni lu ñuy jàng la fi ne tey am na ñoo xam ne dañ ko jàng lu mat juróom benn fukki at boo demee lu mel ne Iran ci xawsaan yi dañ ko jàng juróom benn fukki at mooy xam ne lu diine joo xam ne da ngay xëy rek man am ci gis-gis bu toll ci ay minutes nii wala nga gëstu ci Google wala nangam loolu gaawut noonu bokk na ci xàq yi nga xam ne suñu borom da koo delloo si mooy fekkoon na ñu ko daa forcé ci wàllu sëy suñu borom delloo si ne jigéen kat bala moo dugg ci sëy war na caa ànd moo xam ku mas a dem ci sëy la wala ku ci mas a dem bu dee ku mas a jaar ci sëy moom kooku moom mooy bëgg a dugg ci sëy bi joxe ci ndigal ñu doog ko fas al ayyimu axaqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tustadanu fi nafsiha wa idnuha sumaatuha bu dee ku mës a dem ku mës a am borom kër nag ku mës a dem kër léeg-léeg day bari kersa moo tax kooku faw ñu diisoo ceeg moom bu ne cell ñoo xam ne loolu ànd na ci bu ne anduma ci nag kenn du ko def fi ne yonente bi danaa wax ne sallallahu alayhi wa sallam xadis bi ci Buxaari ne laa tunkaxul ayyimu xatta tustamara wala tunkaxul bikru xatta tustadana qaalu ya rasulallahi wa kayfa idnuha qaala an taskut sallallahu alayhi wa sallam gis nañ soxna soo xam ni baayam da ko mayee te tëgguwu ko mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man kat sama waajur dama maye te yëgaluma ko muy Xansa bintu Xidaam al ansariya yonente bi ne ko boo demee nañ dindi sëy bi nañ ko dindi ginnaaw andoo ci te yëgaluñ la ko benn yoon nañ ko dindi mu ne ko nag kon baax na ginnaaw maanaam am naa ci wàll rek sañ na ma ànd ci wala ma ñàkk ci ànd fi ne kon maa ngi doog wéyal li sama baay def dama bëggoon ñu xam ne wari suta forcé rek jigéen noonu ba tey sëy bi itam génn ci xam nga lislaam da ko nosé moom kër gi dafa am nu mu ko nosé wax ne góor gi nay dem di wuti di indi jigéen ji nay sàmm kër gi ak saytu ko ak njaboot gi ndax foofu la gën a mën a féete fi ne góor boo ko bëggoon a toppatooloo xale bu ndaw dana am jafe-jafe ndax mënut a jëflanteeg ab liir ji soxna rek ñoo gën a mën a jëflanteeg ñoom waaye dang-dang yi wut alal itam góor ko gën a mën am na liggéey yoo xam ne jigéen mënuñu ko moo tax suñu borom tëralee noonu biir kër gi nag fu ñaar nekk wala ñett faaw mu am ku jiitu moo tax ñu jiital góor gi ci kër gi dégg nga ci biir loolu nag jëmmi génn ci sëy bi buñ demee bay am dafa am aw yoon wu gudd wu am ci fiqhul islaam yi wuñ tëral duñ xëy rek mbir mi ñu tas ko noonu góor gi sañ naa maanaam moom la dindi gi ne ci loxoom waaye jigéen ji itam saa yu bëggee mu daje am na yoon ci mën koo dindi mooy li ñuy wax xulu ci fiqhul islaam yi mi ngoog ba tey buñ xoolee yeneen fànn yi lu mel ne tey maanaam xaq yi war a jàng ak sakku xam-xam ak dugg école ak yi demee loolu ba tey lislaam moom da ko moo jiitu sax luwaay yi ñu xam yépp ndax gis nañ ca jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ci biir jàkka ji yonente bi jigéen ñi dañoo mas a ñëw ne ko kat góor ñi fekk jàkka ji moom jàkka yonente bi moom góor ñi jigéen ñëpp fa daa daje moom di sàkku si xam-xam
benn bis rek jigéen ñi dañ ko wax ne ko dañoo bëgg nga beral lu suñu dar su bopp fi ne su yonente bi beral leen seen dar su bopp beral leen seen dar su bopp nga xam ne dafa am bis boo xam ne jigéen ñi rek la ci jàngal loolu amoon na yëm ci loolu suñ yonente bi dafa soññee ci wax ne képp koo xam ni am nga doom ju jigéen jàngal ko ba mu xam la mu war a xam nga yar ko ba ab yaram mat di nga am ñaari yoon fi ne boo amoon doom ju góor moom boo ko jàngalee yar ko di nga am benn tuyaab benn yoon ci misaal fa lahu ajran waaye kii di wax ne fa lahu ajraani di nga am ñaari yoon mooy sonne gi nga ko sonne ak li muy jigéen nga sonne ci ba mu jàng te yaru waaw buñ gisee moo tax ci biir islam ñu teel a xam ay boromi xam-xam yu bari yu jigéen yu am taxawaay yu rëy ku mel ne soxna Aïsa radiyallahu anha nga xam ne saxaaba yi dañ daa wax ne Abu Musa al-Ash'ari yi daana wax ne lépp lu nu lënt ci diine dañ daa ñëw ci soxna Aïsa laaj ko buñ ko laajee faw mu xam ci dara moom yonent bi daa wax ne seen xaaju diine mën ngeen ko jëlee ci soxna si ndax daa jege woon yonent bi te yàlla def ko yebal ko xel moo xam ni mu mën a takk la moo tax mu bari xam-xam fi ne xadis yii nii ñi ci ëpp li lum nett li xadis ci la bokk fi ne nett li na 2 junni xadis ak 2 téeméer ak fukk moom soxna Aïsa radiyallahu anha te Seydina Abu Bakar mi nga xam ne moo wutu yonent bi 3 téeméer xadis matu ko li nett li Seydina Ali yu matut téeméer Seydina Ousmane noonu soriwut foofu moom soxna Aïsa ak 2 junni xadis ak 2 téeméer ak nangam nett nañ ko boo ñëwee ci soxna Hafsa radiyallahu anha doonoon soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doomi Seydina Omar ibn al-Khattab moom yonent bi coom moo ko wutal ku koy jàngal mbind fekk daana ko jàng waaye mbind mi desee mag desee rafet waaye yonent bi coom moo ko wutal koo xam ne da koy jàngal mbind ngir mu mën a bind mbind mu rafet am na ku ñu wax soxna Seydina Abu Darda moom ci borom xam-xam yu mag yi la nga xam ne bari na xam-xam ci diine boo xam ni ci ñooñu la jaar ñu nekk lu bëree bëri ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci xam-xam tey kon taxawaay boobu yi moom la jigéen masa am naka jekk dinaa ñëw ci sunu réew mi moom jigéen moom naka jekk boo gisee mbooleem waalo ak kajoor ak Bawol muy imaaraat yooyu yëpp muy mamalik yooyu buur yi fi nekkoon gox yi fi nekkoon maanaam jigéen dafa am wàccuwaay ci biir société moom ci sénégalais yi naka jekk ndax néegum ndey xam nga ci la ñuy fale maanaam buur yi ñu daa fal sax faw maanaam si néegum ndey maanaam moo cee jiitu ba tax na léeg-léeg sax ñu falu ci biir réew mi ne boo demee fu mel ne Waalo rawatina ci ay année 1795 ay 1855 ba diggante boobu gis nañ jigéen am wàccuwaay lu rëy ci biir dégg nga nguuru Waalo rawatina bi ñu àggee ci jamono yi ki ñoo xam ndaxte yàlla boo ñëwoon Kajoor itam gis nga loolu nga fi fekk ñu wax ngéej dangay gis jigéen am xudóor am teew ci biir nguur gi ak wàccuwaay bi ndax maanaam ñun suñ société bi Sénégal niñ ko xamee maanaam wàllu ndey dafa am ci nun doore fi ne néeg sax buñ ko wax ci ndey lañ koy xool xam nga ñi bokk néeg mooy ci ndey lay doon maanaam néeg yi ñu xam ci askan yi néeg yooyu ndey ci lay bàyyi ko moo tax wen googu am solo moo tax Sénégal ci réew mi moom naka jekk jigéen dafay mas di am wàccuwaay ba tubaab yi ñëwagul nekkoon ñoo xam ni sax dañoo amoon taxawaay bu rëy ci biir dégg nga société bi ñu ciy nekk lii itam ay histoire yoo xam ne ba léegi du fi jóg bu dee ci wàllu aada ji noonu waaye wàllu diine ji itam noonu gis nañ ku mel ne soxna maam Astawaalo ak soxna Farisa mii ngeen tudd ak soxna maam Jaara ak soxna yooyu nga xam ne am nañ taxawaay bu rëy ci doxiinu diine ji ak ñi ñu meññi ak fa ñu jaar ak ñoom ci misaal
Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ku ne xam na ne mooy ki yeesal diine moom, waaye soxna maam Jaara am na cër bu rëy fi ne ci moom, ndax ba muy doog a feeñ ci njëlbéen nga xam demagul daara, wax na ni soxna maam Jaara da ko daa wax ne ko min dëbi saalihiina xiyaamu leen dëbu saalihiin, di ko wax ne gaañu baax ñi dafa bokk seen i melo mooy dañuy guddi gi dañ koy dundal. yaa ne keroog la Sëñ Tuubaa tàmbali di dundal guddi gi ca jàkka ja, nga xam ne tey booba day dem ca jàkka ja taxaw fa ba bët set, nga xam ne boobu sax jëngeegul daara, nga xam ne day taxaw rek jàpp ne boobu mooy xiyaam lañ ci jóge taxaw. kon ni ko am na kenn ko wax léegi mooy koo gis mu am solo rek def lu rëy ci biir société bi jigéen a nekk wetam, jigéen moo nekk wetam. jigéen ñi ma wax ni ay borom xam-xam lañu, soxna ma Asta Walo fi ne borom xam-xam loon boo xam daa amoon dars daa jàngale, ay góor sax ñëw di jàng ci moom. soxna maam Jaara noonu ñoom dañu yoroon daara. kon jigéen faw wàccuwaayoo moo ci jiitu, mooy suñu borom da ko jox ay xàq yoo xam ni xañoon nañ ko ko, mu wax ne ni ko góor ñi amee noonu lañ ko amee. ci misaal ci lislaam fonction bi gën a rëy mooy woote jëm ci yàlla ak digle lu baax ak tere lu bon. loolu nag suñu borom da wax ne góor ak jigéen ñoo ci yem. wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna alsalata wa yuutuuna alzakata wa yutiicuuna allaha wa rasulah ulaika sa yarhamuhumullah. nga xam ne mooy ñoom góor ak jigéen ñoo yem ci wet googu, mooy dañuy digle lu baax di tere lu bon, jëf yëpp it ñoo ci bokk yem. ba ci fi leen suñu borom wuutalee daal mooy fi nga xam ne dañ cee wuute ñoom ñaar, am na loo xam ne góor rek moo ko man, am loo xam ne jigéen rek moo ko man. moo tax yonent bi dana wax ne jigéen ñi ñu shaqaa'iqu rijaal, maanaam mi ngi mel ne ñaar ñu bokk ndey ak baay, noonu la ko misaale. fi mu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ne ba lislaam taxaw am doole ci mujjug Madina, booba yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne ab yéefar la sax wala muy koo xam ne daa am ak jafe-jafe jullit ñi, saa yu duggee ci biir jullit ñi bu benn jullit waxee ne man làq naa ko, kenn sëñ te dal ci kaw kookee. loolu nag góor a jigéen ñoo ci yemoon. gis nañ ay jigéen ñu bari ñoo xam ne dañuy wax ne làq naa diw, ku mel ne mbokkum Seydina Ali ma am koo xam ni Seydina Ali dafa bëgg a dal ci kawam ndax dafa am yàgg sonal jullit ñi, waaye mu ne ko mooy bintu Haani ummu Haani waaw. waaye ba mu ko làqee yonent bi dana ko yow ginnaaw làq nga ko rek moom noonu ñëpp da nga xam ne làq nañ ko, mooy kenn sañu dal ci kawam. kon loolu it day wane ne naka jekk lislaam dafa gis ni jigéen moom ñoo góor maanaam ñoo yem ci kenn ku ne am na lu la war, waaye am na loo xam ni itam ay xàq la yoo xam ne am nga ko. lislaam it bokk na ci loo xam ni defal na ko jigéen, mooy boo demoon fi ne ci juif yi ci tawraat dañ daa tuumaal jigéen ne ñoom ñoonu génne àjjana ndax ñoo tax Seydina Aadama lekk ca garab ga ba génn xam nga loolu ba léegi sax am na ñu koy wax. loolu alquran moo ko weddi, wax ne fa waswasa lahuma sheytaan, waaye seytaane moo ko def waaye du jigéen ko def. fa waswasa lahuma sheytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qaala ma nahaykum rabbukum, nga xam ne dafa delloo ci seytaan, da ko delloo ci seytaane ne seytaane moo def lanu fa génne ndax moo jax-jaxal Seydina Adama. waxul sax ne fa waswasa dégg nga maanaam jigéen ji, waaye lahuma la wax ñoom ñaar ñëpp. kon lislaam itam dafa wane ne jigéen ak góor ñoo bokk jenn cosaan. yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida mooy suñu borom moo leen sàkk, waaye góor ak jigéen ñoo bokk lenn cosaan. lim sant itam góor noonu la sant loolu la sant jigéen. wax na ci alxuraan ci ay yu bëree bëri ne man amila saalihan min dakarin aw unsaa wa huwa muminun fa la nuxyiyannahu xayaatan tayiba, maanaam ku jëf lu baax moo xam góor nga wala jigéen. fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udiu amala aamilin minkum min dakarin aw unsaa, moo xam góor nga wala jigéen, saa yu jëfee lu baax rek
suñ borom dina la fay. bi suñ borom di wax ci alxuraan léeg-léeg day wax waxin woo xam ni ñëpp koy bokk nga xam du ràññal di góor ak jigéen waaye jigéen ñi mas nañ koo sàkku ne nun nga gisuñu suñ bopp ci li ngay wax waaye fa saase suñ borom daa wàcce aaye teqale di wax góor di wax jigéen innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati nga ne foofu day tudd góor tudd jigéen loolu itam mooy cosaani maqaamay góor yàlla yi fi ne fépp fu góor àgg ci cër ci yàlla rek jigéen mën na ca àgg lii nii mooy cosaani maqaama yi maanaam al muslim innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati loolu mooy maqaama yi nga xam ne ci la góor yàlla yi jaar mooy mën nga nekk muslim te doo nekk mu'min qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna waaye boo demee ba gëm yàlla nga doog a tudd mu'min boo amee ngëm nag di dox nag jëm ci maqaamul ihsaan foofee nag fa ngay rombee maqaamaat yépp mooy lu mel ne dëggu ak muñ ak ñime koor ak jaamu yàlla yi ak taxawe guddi yi ak sàmm sa bopp ak tudd yàlla lu bari yooyu yëpp ginnaaw ci mooy maqaam yu góor yàlla yi loolu nag ni ci góor di jaare noonu la ci jigéen di jaare gis nañ sax nga xam ne ak nubuwa moom mooy li féete kaw lépp waaye la ca topp maqaam ma ci topp mooy siddiqiya gis nañ soxna Mariama mu baax ma suñ borom wax ne moom siddiqa la wa ummuhu siddiqa wax ne ci maanaam siddiqoon yi la bokk nga xam ne moom soxna Mariama gis nañ malaayka yi sax dañ daa wax ak moom suñu borom tànn ko wax ci alxuraan ne inna allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaai alalamina id qalat al malaikatu ya Mariam nga xam ne malaayka yi dañuy wax ak moom kon wàccuwaay woowu ak taxawaay boobu moom la jigéen am ci biir société bi moom la jigéen am bokk ci biir l'islam bokk laa leen wax bu ñëwee nag ci société bi rek ci gàttal mën nañ koo tënk ci ñetti mbir mooy jigéen léeg-léeg mu am taxawaayu di ndey mooy kiy yar mooy kiy tabax mooy ki nga xam ne cib liggéeyam ci la lépp yi sottee fi ne ñi teel a ñàkk wayjur sax fi ne day feeñ ci seenub yar xam ngeen ne al ummu madrasatun mooy école bi njëkk mooy jigéen boo gisee suñu borom dénk doomu aadama ne ko da nga fonk sa wayjur mooy wayjur dafa am taxawaay bu rëy bu mu am ci yow léeg-léeg itam mu doon doom ju jigéen moo ci biir société bi kooku it suñu borom wax na ne saa yoo xamee ne taxawu nga sa doom ju jigéen jàngal ko yar ko na nga xam ne mooy sa mucc ci sawara kunna lahu sitran min an naar loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man yali min hadihi albanati shay'an fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an naar mooy sa mucc ci sawara sa doom ju jigéen buñ seetloo itam kon société bi taxawaay bi ci am moom jigéen mooy lépp lu nit ñi def rek da ciy bokk fi ne bu dee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkka ji moo doon dajewukaay bi gën a rëy nga xam ne fa la ñëpp daje jigéen ñi dañ daa ñëw di daje ci jàkka ji di fekke julli gi am na julli yoo xam ne wàccee nañ leen ko ngir taxawaay bañ war a am ca kër ga waaye buñ ko defee itam du tee mu baax nga xam ne du farata ci ñoom duñ leen ne faw leen koy def waaye buñ ko defee du tee mu baax dañ daa ñëwit di diglu dars ci xam-xam yi yonent bi sax daa àgg ci wax ne laa tamna'u ima allahi masajidallah jigéen ñi bu leen di aaye jàkka yi suñu borom yi ndax ñoom jaami yàlla lañ kon dañ daa génn di jànge di génn itam di dem ci di faju masalan di faju ji ak di faj fi ne buñ masaa di xare paj mi jigéen ñi ñoo ko yor loolu ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñuy wax soxna Rufayda ca xaswatul xandaq
dafa amoon xayma boppam boo xam ne yonte bi ku Seydina Saad bi mu gaañoo dafa xam ne yóbbu leen ko ca Rufayda nga xam ne ñoo daa faj ñi nga xam ne ñoo loru. sañ a jaay itam ak jënd nga xam ne daa sañ gim sañ a moom foofu ci lay jaay ak jënd di dugg maanaam xeet yi ñu amee alal yëpp maanaam góor jigéen ñoo ci yëpp moo xam ñu may la ko wala nga liggéey ko wala ci wàllu miraas buntu yooyu yëpp suñu borom da ko ubbil góor ubbil ko jigéen ñoo ci yëpp ba tey sañ a itam tey seere ci atte donte yooyu am na yeneen détail ba tey sañ a génn ngir liggéey itam gis nañ soxna Seydina Suayb ñenn ñi ne moom la muy góor gi nga xam ne moom la Seydina Moussa fekki woon ca Madiyan ñaari doomam yi ñoo doon wuti ndox ca teen ba ngir wuggee ko jur gi wala ma walada maa Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquuna wa wajada min dunihim imra'atayni tazudaani qaala maa xatbukuma qaalataa laa nasqi xatta yusdira ar-ri'aa'u wa abuna shaykhun kabir fa saqaa lahuma thumma tawalla ila dilli nga xam ne kon ñaari doomi Suayb yi gis nga ñoo doon def liggéey bi ba gisee Seydina Moussa ànd ak moom yóbbu ko ci seen baay ba la ca xew-xew ci boo gisee suñu borom nag wax ne maanaam lu mel ne li muy bañ mooy tabarruj mooy génn boo xam ni doo sol col bu baax doo amee melawu yiw di jàqi fitna ci biir ñi ngay dajal loolu yi la suñu borom di aaya waaye jigéen moom ci wàllu jihaad ak luñ mës a def da ci daa bokk soxna ki ñoo Ummu Amara Nasibal Maziniya gis nañ taxawaay bi mu am ca fi ne nga xam ne léeg-léeg sax dañ daa bokk ci xeex bi ca Uhud la yaakaar naa bokk na ñi nga xam ne dañoo jege woon yonente bi doon ko défendre boobu bi ñëpp dawee moom bokk na ña fa desoon nga xam ne yonente bi ci moom moo ne nañ ko jox maanaam pakk bi nga xam ne moom la ñu défense ñu jox ko nee na am ku ñëw yor fasam daal di may cor jël si ma défense ko daal di cor fas wi mu daanu nee na ma jekkali ko moo ko nettali boobu Safiya bintu Abdul Muttalib moom it gis nañ wax na ne maanaam nee na ca xandaq maa njëkk a rey nit ci xandaq yowmul xandaq ab xeex la ndax boobu dañoo song si jullit yi fukki junni nit ñoo ñëw song si Madina te boobu yonente bi dafa ne ëpp ñu junni ak nangam nga xam ne ñu mujj gas am yeer moo xam daa war dëkk bépp ngir fas yi luñ mën a agsi soxna sii nag Safiya bintu Abdul Muttalib dane ma ne maa njëkk a faat nit keroog ndax nee na booba danoo dugal ci biir sëngees yi mooy bërëb bu mag boo xam ne dañ ko war a tabax di fa ne ngir kenn du ko mën a bët ndax duñ ko mën a yéeg te buñ ubbiwul buntu bi kenn du mën a bët nee na ma am waa joo xam ne ab yëgoon la daa ñëw ci buntu sëngees yi di wër mi ngi ngànnaayam nee na moom Xasan ibnu Saabit ci ñi mooy waykatub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag moom yàlla ko binde woon moom sax da wax ne man ñime wàllu xeex yooyu man du sama mbir moom waaye dal moom moo doon mbiram nee na Xasan soxna si neen dama ne ko Xasan demal xool waa ji yëwoon bi nee na Xasan ne ma yow de xam nga ne loolu man du sama mbir xeex ak yooyu daal moom loolu nee na ma takk sama ndigg daal di génn yor sama jeesi maanaam bi ma demee ba ci waa ji nee na ma bett ko rek daal di jàmmaan la moom xeex ko ñu kii ma faat ko kon dañ gis ne ñoom dañoo am taxawaay loolu mooy taxawaay mooy bu ñu dem ba ñu war a défendre réew bi dañuy taxaw bokk ci ñi koy défendre gis nañ soxna Ummu Atiya al Ansariya daana wax ne man am na juróom-ñaari xare yoo xam ni ànd naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye booba lañ ma féetli woon mooy di leen jox maanaam lekk gi xéewal yi la leen doon toppatoon ak bu ci kenn wéradee ma faj ko bu dee ci wàllu ci misaal maanaam bokk ci lii doxal réew mi loolu dañ cee mas di bokk loolu am na luñ ci mën a wax lu gàtt mooy diisoo xam nga ci lislaam dafa am ay fonction yu bari lu mel ne jiite réew mépp moom xilaafa al islamiya loolu moom moo am wuute ci borom xam-xam yi ndax xalifa bi dafa am yu mu war a taxawee yoo xam ni jigéen mënu ko ci misaal mooy jiite ajuma
te jiite jigéen dañ ko wàcce ak juma jooji ci misaal moo war a wax ne nañ xeexi bu xeex day am ne ba xeex war a am moo ko war a jiite ak yéen demee léegi nag moo tax jëmmi poste boobu yi nga xam ne muy jiite réew mépp foofu moo am wuute waaye yeneen poste yëpp mën na cee nekk lu mel ne li ñuy wax majlisu suura wa amruhum suura baynahum loolu kenn génnu ci mooy li ñuy wax assemblée wala parlement bi loolu mën na caa nekk di joxe xalaatam loolu ñu ngi koy tegtaloo ci soxna si yonente bi soxna Ummu Salama keroog ca Xudaybiya yonente bi ba mu demee ba nañ dëpp ak la ca xew dëpp mu siñeenteeg dégg nga yi maanaam waa Màkka ba war a dëpp dana ne ñëpp yeewiku te rey seeni hadiyu te watu lu dëpp bu mu ko waxee saxaaba yëpp dañoo xaw a maanaam kenn defut la mu wax ba mu duggee ci biir waxtaan ci ak soxna Ummu Salama ne ko gaañi de ànd ko nañ la ma leen wax defuñu ko soxna Ummu Salama jox ko xalaat ne ko yow sa bopp da ngay dem watu rey sam hadiyu boo ko defee ñëpp dañ la fi kaw yéen ci bi génn def noo ne saxaaba yëpp topp ko ci ndax boobu ñoom bëgguñu woon a dëpp moo tax kon nañ gis foofu kon da diisoog moom kon foofu itam loolu kon daal maanaam amul daal fenn fu mu génn moom taxawaayu jigéen amul fenn foo xam ni génn na ci kon bu ñëwee nag ci kër gi moom suñu borom da ko nosé am lu mu féetale góor am lu mu féetale jigéen ni ma ko waxee léegi am loo xam ne góor a ko gën a man mu féetale ko loolee mooy wuti ak indi ci kër gi ak yor dépense kër gi am loo xam ne jigéen a ko gën a man muy saytu njaboot gi ak xale yi ak toppatoo leen ak yar leen loolu jigéen a ko gën a man mu féetale ko sunu borom bi digle ne am na yoo xam ne ñoom ñëpp war a maase di ko sàmm ngir société bi jag mooy dañoo war a fexe ba société bi ak yiw am fi ak yiwee ak ragal yàlla yonente bi daana wax ne saa yu la mayee saa yu la suñu borom mayee xol buy sant ak làmmiñ wuy tudd yàlla ak soxna su baax su lay dimbale ci sa mbiri diine ak sa mbiri adduna na nga xam ne suñu borom deseelatul dara société bi nag ni ma ko waxoon ci njëlbeen jigéen mooy koo xam ne tey bu jógee ne damay yàq maanaam société bi mën na yàqu ba gisee yenn civilisation yi li ko faagaagal mooy jigéen ñoo xam ne ñoo xëy suba dara tënkatu leen moo tax société bi yàqu kër yi yàqu njaboot gi yàqu dara taxawatul loolu nag la lislaam bi bañ moo tax mu am yoo xam ne da ko yoonal moom ngir sàmm njaboot gi sàmm kër gi ba dara bañ a yàqu moo tax mu digal jigéen muy suturaal aw yaramam bañ a wuññi ay awraam ak jëmmam ndax loolu day jeqi fitna ci góor ñi da leen di indil jafe-jafe xam nga dinaa misaal lu bëree bëri suñ école bii nii ci dëkk bi xam nga ñu bëri dañ leen di wax ne maanaam col bu bon geeg nangam fekk nga xam ne ñoom sax dañuy wax ne dañ ci bëgg a jaare di wax ne njàngum tubaab yooyu fekk njàng tubaab amul jafe-jafe ndax ay xam-xam lañ fay jàng te xam-xam yooyu moom la ñuy jàng noonu ci arab moom la ñuy jàng ci bërëb yëpp maanaam xam-xam amul jafe-jafe jafe-jafe mi ngi ci xale bu góor bi tey léeg-léeg buy dem léeg-léeg day ànd ak pas-pasam ak diineem ak lépp waaye léeg-léeg mën na faa gis ci jigéen loo xam ni day jeqi ci moom loo xam ni dootu nelawati loolu nag day fab bi xelam fab bi yitteem dugal ko ci yeneen i mbir yoo xam ne am njàngam sax mën na ca yàqu loolu nag moo tax ñuy digal jigéen ci bi muy col bu yiw boo xam ne du jeqi fitna ci keneen te dina xale bu góor boobee nga xam ne am na lu mu gis ci yow ba amatul jàmm nga xam ne tey te moo amul soxna nga xam ne fi ne mi ngi dugg ci yeneen nga xam ne mën naa mooy yàlla mën naa def lu ne mën naa sax bàyyi njàng mu feneen kooka li mu def ci mooy lépp dañ la koy bindal yow jigéen ji ndax yaa ko sabab moo tax suñu borom tërale noonu digal jigéen mu am nu muy solo ak nu muy comporté woo am yu bari bari yoo xam ne da ko tëral lu mel ne tey booy dugg ci néeg xam nga da ngay diisoo maanaam wax asalaamaaleykum ba muy ñetti yoon buñ la tontuwul nga dëpp
la tadxulu buyutan gayra buyutikum hatta tastanisu suñu borom xaraamal itam wéet ci ay diggante góor ak jigéen ci ñoo xam ne tey duñ ay mbokk yu jegante maanaam nga xam ne xaraamante wuñ yonent bi daa wax ne laa yaxluwanna rajulun bimraatin illa maa di mahram maanaam bul wéet ak jigéen wala boog ngeen maanaam bu wér gi mënta ñàkk ngeen ubbi bunt bi ba nga xam ne maanaam te ngeen bañ a tëju ci benn nekk ak lu mel ne tey damm sab gis bañ di xool maanaam loo wut a xool xam nga suñu borom moom loolu la digle mooy damm sab gis qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum wa qul lil muminati yaxdudna min absaarihinna maanaam bul teg rek te teggi loolu dañuy aaye maanaam teg benn yoon sa bët tege ci jëmm nga teggiwaat loolu ay wuñ ko loolu doo ci am bakkaar waaye boo tegee te teggi ñu tàmbalee bind bakkaar wala ngay teg ka tegaat loolu la ñuy aaye loolu it moo tax suñu borom am yu mu digal jigéen ci wàllu col gi mooy dañ ko digal li muy sol bu mu xat bu mu yaraax bu mu gàtt bu mu xat bu mu yaraax bu mu gàtt noonu la ko borom xam yi tënkee mooy ndax ñett yëpp bu ci ne mën na indi jafe-jafe bu mu xat bu mu gàtt bu mu yaraax loolu mooy saat yi nga xam ne moom lañ teg ci colu jigéen Sëñ Tuubaa daana wax ne walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa Zeynabu bit taxamuri ci wet gi itam góor am na luñ ko sant fi ne yonent bi daana wax ne góor gi ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci sa njaboot xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci njabootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ne soxna Aysa wax nañ ko mas nañ koo laaj nan la nekk woon ci kër gi moom yonent bi mooy leen saa yu masaa ci kër ñëw ci kër gi day bokk ak nun ci liggéey bi lu nekk mu nekk ci fi ne dallu boppam bu masaa dagg moo koy defaraatal boppam lalu boppam itam li ci ëpp moo ko daal lalaatal boppam liggéey jigéen ñi itam lu bari daana ci jàpp xam nga loolu nag moom bëreetul néegu boppam it li ci bari moo ko daa bareel boppam fi nii nag xam nga dund gi góor ñi dañoo sukkandiku ci jigéen ñi ba lépp jigéen ñi koy def daanaka ci kër gi nga xam ne mooy tax sax classe yi musuwaay nga xam ne tey moom soxna si bu xëyoon tukki rek yow nga am jafe-jafe ndax doo lu bari mën ko kon nu daaneel ci ne jigéen kon loolu mooy gàttal mel na waxtaan bi xam naa tasaaro waaye gàttal gi mooy jigéen moo am na taxawaay bu rëy ci société bi boo xam ne bu ko taxawee lépp jàpp waaye bu ko taxawuwul nag lu bari mën na yàq ndax mooy kii njëkk tabax doomu aadama ñun ñëpp kenn ku ne ci ki ngay njëkkee mooy sa ndey mooy école bi njëkk ci yow lim def ci yow it mooy gën a sax ci yow bañ nañ ko ba sax fi ne sa yaay tur wi mu lay woowee woowu mooy woy wi fi ne tey sa baay lum la bëgg a tuddee aw tur bu ci sa ndey ji àndul fi ne daanaka ndax day mooy saxal aw tur wala mu bañ ca saxal moo tax suñu borom sant ko liggéey boo xam ne fi mu ne li koy taxa maanaam ngir mu tàbbi àjjana moom jigéen lu yomb la am na yu néew yoo xam ne bu ñu taxawee rek suñu borom dana ko yërëm dana ko jéggal dana ko tàbbal àjjana loolu bokk na ci mooy njaboot gi ko suñu borom dénk bu ci defee jenn yitte rek ci jëmbat ci ñoom pas-pasub lislaam ak ngëm ak bëgg yàlla ak jaamu yàlla ak dégg nga jikkoy lislaam yi suñu borom day daal maanaam loolu xadis la yonent bi mu wax ne kooku suñu borom faw mu tabal ko àjjana moom soxna soosi ndax kenn ku ne li la sa ndey tàmmal rek ak say waajur dañ la tàmmal rek ca loola ngay màgg moo tax ñu bëgg jigéen ñi ñu am taxawaay ci njaboot gi ci jëmbat ci ñoom jikko yu rafet waykat bi dafa wax ne wa yansaw naasi ul fityaani fii na ala ma kaana awadahu abuhu kenn ku ne la la sa ndey ak sa baay jàngal rek kenn loolee kenay màgg fi ne yunte wax na ne kenn ku ne ci fitra la juddu mooy bi muy juddu ku sell la ku ruuxam set la waaye ndeyam moo koy def ab yëgoon mbaa nasaraan mbaa mu def ko ku baax mbaa ku bon ba tax na dañuy bëgg kon ñoom ñu taxaw ci yar njaboot gi loolu mooy seen rôle bi gën a kawe ci biir société bi tàmmal leen jikko ju rafet
ak jaamu yàlla ak bëgg lu baax. lislaam tëral na ay ay mbir yoo xam ni ku ci jaar rek sa njaboot faw ñu jub faw ñu baax. bokk na ci mooy yonent bi daana wax ne bu sa doom amee juróom-ñaari at dee ko digal muy julli, su amee fukki at nag te nanguutu julli moom dee ko bàccal moom. loolu nag la ciy dimbali mooy fooy jullee ñëw woo ko mu ànd ak yow julli ba tey it nga di ko nàmpatal ci koor ndax mu teel ko tàmm. am na mag ñoo xam ne fi ne dañuy dem ba nekk mag waaye benn bis mënuñu ko woo ci koor gi ndax mu tàmmuñu ko ba ñuy ndaw yëruñu leen ci. am ñoo xam ni koor daanaka mën nañ ko dëkk la ko waral mooy dañ leen caa yar dañ leen caa nàmpatal. nekk noonu it ngay jëmbat ci moom jëf ju sell ak jëf maanaam def te yàlla tax maanaam bul jëmbat ci moom li ñuy wax intérêt ndax lislaam suñu borom li mu bëgg mooy jëf joo xam ni jëmmum rek a tax. lépp loo xam ne nga ko def ngir leneen loolu yàlla bëgg wax na ci alquran ne wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dalika diinul qayima. mooy yàlla daa bëgg ak sellal mooy def te jëmmum rek a tax. loolu nag daa mat a teel a jëmbat ci xale bi fi ne booy sarxe sax jox ko xale bi ne ko maanaam demal joxal ma ko nga xam ne loolu moom amu ci dara lu may daa joxe rek. waaye boo ko ci diggee leneen sax fi ne de maanaam mën naa bañ a def ngir yàlla. bokk na ci itam li ñuy wax ak tarbiya ijtimaaiya mooy di ko yar ci ni muy dundeek ñeneen. la ca jiitu nag mooy maanaam fexe ba mu bëgg ay mbokkam moom njaboot gi ak xale yi fexe ba di leen yar ci ñu bëgg seeni moroom ak seeni mbokk ak seeni mbokki jullit. ndax yonent bi dana wax ne nit ki bala moo am ngëm da li mu bëggal boppam da koo bëggal moroomam. maanaam mënu am ngëm ci lislaam te li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa morom sa mbokkum jullit. loolu nag des ci yar nit ki. nekk noonu itam am na ay teggin ci wàllu lekk ak naan ak yu demee loolu lu mat di teel a jàngal gone yi la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa dend ak gone Seydina Abdullah ibn Abbas booba ndaw la mu di ko jàngal li ñuy lekkee ne ko yaa gulaamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika mooy da ngay njëkk a wax bismillah bala ngaa tàmbali lekk te itam yem ci sa kanam te lekke sa ndeyjoor. xam nga gone bu njëkk nun ñi rek suñ mag ñin jotoon a xam gone ñi mu ta njëkkee rek dem ca digg dal la léegi nag gone yi moom ñoo lay jiitu ca loolu nag dañ leen koo jàngalut moo tax loolu lépp nag ab yar la laaj. nit ki itam buy lekk am na lu mu war a wax naa wax bismillah allahumma barik lana fii ma razaqtana wa qina adaba annar. bu lekkee ba noppi am na lu mu war a wax alhamdulillahi alladi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimina. alhamdulillahi alladi at'amani hada taama wa razaqanihi min gayri hawlin minni wala quwwa. loolu foo ko waxee yonent bi nee na li nga mas a am ci bàkkaar lépp suñu borom jéggal na la ko. xam nga loolu lu mat di teel a jàngal gone la. fi mu ne wanag yi mag ñi yàgg nañu wax ne seytaane ci lay dëkk. fi mu ne tey boo ciy dugg am na lu war a wax boo gisee feebari xel yi bari fi ne ak jafe-jafe xel yi man nit ñoo xam ne jege jaxasoo ci xel mooy dañoo dëkk ak ñun yeneen i mbindeef yoo xam ni nu xam ko ak nu xam ko ñoom a dëkk. ñooñu nag dafa am lu lay musal ci ñoom booy dugg ci wanag am na loo wax boo ci génnee am na looy wax waaye loolu buñ ci teelut a xamal gone gi teel koo yar teel koo nampatal ci lu muy def mu wax bismillah. Sëñ Tuubaa musta nongu fi ne sëñ Basiru nee na maanaam musta nongu nga jox ko dara ci ab càmmoñ. nee na mas nañ maa yóbbante ci moom ma indil ko ab yóbbante waaye génnee ko ci loxol maanaam poos bi daa nekk ci càmmoñ gi nee na ma génnee ko ci loxol càmmoñ gi ci poos càmmoñ bi rek waaye façage dama ko xam ci kanam bi nga xam ne moom dama wan ne moom ci xel kanam bi moom damaa xam ne moom sëñ bi moom bëggul mu bàyyi càmmoñ bi jëfandikoo ndeyjoor bi mu doog a péngi loolu ci yar la bokk. mooy gone yi dañ leen di teel a nampatal ci ni ñuy lekke ak ni ñuy naane. fi ne am na loo xam ne ñoom docteur ñi xam nañ ne sax ci wàllu wér-gu-yaram sax baaxul te les yonent bi da ko daa aaye mooy am pot nii nga naan rek gëndax li dem di ci noyyi ci biir poy bi xam nga loolu dañ koy aaye. yonent bi dana wax ne na nga naan teggi naanaat teggi bañ a noyyi ci biir ndab li dégg nga xam nga loolu yooyu yëpp dañ cee war di ci yee gone yi ak leen ci
maanaam teel a yar ak it booy tëdd fi ne ñaan yi nga xam ne mag ñi daanañ ko def ñaan yu am solo la am ci yoo xam ne da lay musal ci mbugalum bàmmeel am yoo xam ni da lay aar ci guddi gi ci seytaane ak mboolem njugteef yi yooyu nag yu mat di teel a xamal gone yi la di leen jàngal itam lu mel ne diisoo bala nga dugg ci néeg nga wax salaamaaleykum asalaamaaleykum ñetti yoon buñ la tontuwul nga dëpp ndax gone yi ci biir kër yi jamono ji moom daa mel ne yar dafa xaw a tumuranke maanaam gone yi fu ne dañu dugg lu leen neex dugg mën nañoo dugg ba gis loo xam ni waruñu ko gis moo tax loolu des ci war di yàq xale yi am na geneen wet itam mooy ci wàllu seenum njàng ci wàllu seenum njàng mooy teel leen a tàggat ci jàngal leen njëkk ñuy dem ca daara ja ak ci école ba loolu yonent bi dara wax ne am na ñetti jikko yoo xam ne war nga ko jëmbat ci moom njëkk muy jàngi ba ci jëkk mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg waa kër yonent bi ak bëgg alquranul karim ak man dara ci alquranul karim loolu waras na ko teel a jëmbat ci ñoom ak it ay jikko yoo xam ni daa mënta ñàkk moom ci ñu di ko teel a jëmbat ci ndaw ñi loolu jigéen ñi seen taxawaay foofu li gën a feeñe ndax ñoo ko mën dëgg-dëgg mooy dëggu fexe ba xale bi dëggu bu defee safaanu dëgg sax jar na nga jëflanteeg moom ba nga xam ne dëgg rek moo baax ndax yonent bi dara wax ne dëggulu mooy jur nga dëggu te kuy dëggu bu yàggee dañ koy bindee fa suñ borom dañ ko fay bind ne ab siddiq la mooy ab dëggalaakoon la te kookee faw àjjana lay tàbbi koo xam ne nag day wax lu amut ak di ñàkk def dëgg bu yàggee dañ koy binde ab maanaam ab kasdaab dégg nga wal iyaazu billahi taala mooy koo xam ne du wax dëgg mukk du ko jëf kookee nag kenn mënu ko tax a mucc loolu la fi ne Seydina Abdul Qadir Jeylaani Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dëggu danaa wax ne dañuy wax ne lu mu am rek moo ko may ba muy jàngi yaayam da ko joxoon ñeent fukki diinaar ca jamono jooje waaye dénk ko nag ne ko foo mën a nekk na nga dëggu tey wax dëgg bu la dara jaral wax lu amut yàlla dogal nag bi mu génnee di jàngi ay gaay kar leen di mooy ñi daa kar nit ñi di nongu seen alal biñ leen karee nag di laaj ñi nekk ñi bokk ci njëg mi ba agsi ci moom ñu laaj ko loo yor mu ne leen maa ngi ak ñeent fukki diinaar te jamono yooyu fi ne ay millions la xam nga ñu waaje ne ko waaje jàpp ne xel mi daa neexut ndax boo yoree xaalis bi toll noonu xam nga doo ko wax nee na ginnaaw ba keneen laaj ko mu ne ko maa ngi ak ñeent fukki diinaar fekk yaayam moo ne ko woon del wax dëgg nee na waaje wisit ko gis ne am yor na loolu mu yóbbu ko ci ki jiite maanaam agresseur yi waa ji ñëw ne ko waaw lu tax yow sa dëggu gi nga wax li ne ci yow mu ne ko man kat sama yaay ci boobu moo ma digal ne bul wax mukk lu amut lu mën a xew rek del wax dëgg nga xam ne waaje loolu da ko def xaal mu daal tuub delloo leen xaalis bi foofu la jaare tuub ba bàyyi nag maanaam dog gi mu daa dog yoon nga xam ne kon kooko fi ne ndeyam si kooko moo mujj doon Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi ñu xam nga xam ne mooy sangu góor yàlla yi dégg nga kon njaboot gi bokk na ci li leen war a di yar mooy dëggu ak wormaal mag ak yërëm dégg nga ndaw ak teggi ni wax mooy wax ju rafet ak diglu ki ngay waxal ak jox worma ki ngay waxal ba bañ koo weddi ak itam di moytu jaxasoo góor jigéen itam loolu teel koo moytu den ko moytu rek lu ci mënta ñàkk la moo tax kon mel na ne guddal na docteur waaye loolu moo doon gàttal gi kon jigéen moom taxawaay boobu rek la mas di am fii ci sunu réew mi nag dinañ fi net li soxna yoo xam ni misaal lañ ci ku am taxawaay ci biir këram ak ci ay waajuram ak ci borom këram ku mel ne soxna ki ñuy wax Xuja Kumba Sëy soxna Xuja Kumba Sëy nga xam ne fi mu ne bokk na ci famille yi gën a mag suñu soi ñoom ñi bu ñuy lim famille yi gën a mag ci réew mi faw ñu siré Xuja Kumba xam nga ku ne dana ko tudd Xuja Kumba moomee nag dañuy wax ne la ko may loola mooy baayam dafa amoon ab xaritam bu ñuy wax maam aale loo
maam Aale Lo moomee demoon na ba am juróom-ñeent fukki at màggat ba nga xam ne mënta génn ab néegam léegi nag góor gi ne ko dinaa la may sama doom kam ko bëggoon a may rek ne ko lool ne ko kee duma fa sëy góoru juróom-ñeent fukki at léegi nag rakk ji nag mooy Xuja Kumba ne ko man day maanaam ginnaaw bàyyi bi xas na wax jox na ko kàddum rek mu bañ kàddu googee dañ mu ne ko man boo ma ko mayee ma sëy di ko yàlla def ñu may ko góor gi mu dem fa tàmbali di toppatoo góor gi kilifa la woon moo daan nodd waaye mujj na diir bu yàgg boo xam noddutul mu tàmbali di ko toppatoo di ko diw kariti di ko génne ci biti mujj muy mën a génn néeg bi ñu teg ca diir ñu dégg muy nodd ci jàkka ji yàlla defit ñu teg ca diir suñ borom may mu am ak moom gone mu tudde ko anaara siraaj wax na ni moom la tudde siraaj ci la siré du jóge xam nga xam ne mboolem ñi tàgg gis nga siré Xuja Kumba gaydeel Xuja Kumba moomee moom moo nekk maanaam kooku taxawaay la boo xam ne dañ koy nettali ci histoire réew mi loolu am solo koo xam ne bañ na kàddu baayam dañ waaye bi mu ñëwee taxawaay bi mu am ci kër gi itam waaye gis nga famille yu mag yi ci réew mi yëpp boo gisee ci ñooñu ci kookee la ñuy dellu te kookee moo ko liggéey loolu nag taxawaay boobu yi mësta jóg ci réew mi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV askan bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.